dafa bari. man démb dem naa Saloum gis naa ay mag di waxtaan ak ñoom mais da ngay xam ne ñii maanaam dañ leen a jarul lii seeg Ousmane Sonko gis naa tey gisu ko sax ku koy tuddee kankurang waaw waaw gis nga loolu dafa metti loolu nag li koy jëkk a def mooy ngeen waaj ci wut xam-xam di seetaan débat yi di ci wut ay tontu di tontu parce que làmmiñ moom du lekk morom jett ñor ñaareel bi ci des mooy ngeen taxaw ci wër ndomba loolu moom fu ma teew ci waa Pastef dinaa leen ko wax parce que mooy li ñuy wax appareil politique su ngeen ko yoree rek su ngeen ko doxalee ba am 1 million yoo xam ne yéen a leen inscrire ci liste électorale bi waxuma leen Ousmane Sonko mais ku leen neex ci réew mi yéen waa Pastef mooy jiite Sénégal ku leen neex rek parce que appareil politique boobu amul ko yore fii ci réew mi te mën ngeen ko ndax nit ñi Sonko lañ bëgg dañoo amuti kayit rek waaw nit ñi moom dañoo amuti kayit léegi da ngeen di yéen leen di dimbali nag dox pour ñoom ñu am ay kayit loolu mooy ñaareelu point bi nga xam ne na ngeen ci taxaw bi ci des mu nekk ñetteelu point bi mooy le 16 bu jotee na nekk sëñ bi sax mi ngi wax koor may xam naa ne du fekk koor gi ñëw daa ragal koor gi rek moom waaw daa ragal koor gi loolu moo tax xam defe ne koor gi yegsi na waaye le 16 moom des dana fekk koor gi defe naa jeudi ba ca topp bu mooy nekk koor mais bu ñëwee yéen ñëpp ngeen dund ak paix ak jàmm mooy li sëñ bi wax léegi sàcc 29 milliards raw mën naa nekk waaye sàcc candidat bi daw moom mënta nekk waaw sàcc 29 milliards yi moom mën nga koo def ñu naan la grawul bu 2024 toppee jàngee ñu topp la waaye candidat bi moom boo ko ne coppet dañ naan la teg ko fi bu ko yóbbu teg ko fi moo ko boobu waykat ba woyoon njóogu moo woyoon teg ko fi bu ko yóbbu teg ko fi moo ko Mame Mbaye Niang candidat bi teg ko fi bu ko yóbbu teg ko fi moo ko 29 milliards yi nag naanal lekkal waaye bii mu ndaay waaw léegi nag loolu la fi lu am solo mooy kenn ku nekk buy dem na yóbbaale yére bu weex wala mu yor drapeau bu weex pour ngeen xam ne li ngeen di def du ay violence du dara da ngeen a am droit bi parce que tey Sénégal li fi nekk kenn wérante wut ne du démocratie mooy nit ñi ñoo bëgg seen moroom moo xam ne sénégalais la du Sierra Leone du Pël Fuuta du Camerounais du Guinéen du Ivoirien sénégalais la bu leer nañ dégg di majeur jàng am xam-xam yore parti politique boo xam ne boo demee ministre de l'intérieur ñoo légalisé ne Pastef parti la Ousmane Sonko nekk tête de liste parti bi sénégalais yi bëgg ko ne ko dañ lay fal ñu ne ko doole ko fare su loolu moom buñ ko réussir ba yeboo ku ne dem Guinée ñii tuxu kenn ko ne génn fenn wala ñu jaay Sénégal seen doo buñ demee ba sénégalais yi bëgg seen moroomam sénégalais ne dañ ko bëgg a woteel ay suñ moroomi sénégalais na ñun ne du fi amee ba noppi foqarte ko ba réussir ko watee luñ ko su boobaa jaay leen réew mi loolu nag li koy xeex mooy bu bis ba jotee kenn ku nekk jóg dem taxaw ci sa taxawaay loolu nag signal la rek bu ñuy wan parce que keroog Ousmane Sonko wootewul bii jàll parce que dafa wootewul ba ni suba lay dem daanaka ca 22h muy doog a wax suba procès public la ku bëgg a ñëw na nga ñëw te ñaari yam doon wuy ji yëpp gis dafa waxoon nañ toog rek mu dem mais gis